nekk cokkaas nga ku ci nekk cokkaas nga sa morom ci diggante Jël Dem ak Sakal moo ngeen lu vert li am lu zone li Jël Dem moom ngeen jàkkaarloo noonu mu ngeen li ñaari mbëri fi mu ne ni calcul de jeu la ñuy def daje nañu Sakal ak Jël Dem ñaari mbëri daje nañu kii bàyyeekoo Diamaguène kii bàyyeekoo Grand Médine ndeysaan xeex ci kaw Jël Dem ak Sakal ndeysaan dajewaat nañu Jël Dem ak Sakal Jël Dem ak Sakal Jël Dem ak Sakal Jël Dem ak Sakal ndeysaan mu war a dox ci diggante jël na tànk bi takk na ko laa ilaaha illallaah lan moo xaw foofu attention xale yi jàngi leen bëre fii nga ko takkoon boo doon jàmbaar la du rëcc ayca jël na ko lan mooy xew Sakal ak Jël Dem nee naa la combat bi yombul kii ci victoire la jóge kii ci défaite la jóge ndeysaan Sakal ak Jël Dem Sakal ak Jël Dem Sakal ak Jël Dem Sakal seen càmmoñ Jël Dem seen ndeyjoor Sakal ak Jël Dem Sakal ak Jël Dem fi mu ne nii calcul la ñuy def ci digg fii nii ku juum daanu fi mu ne nii calcul lam ñaari mbëri di def nii Sakal ak Jël Dem Sakal wan leen ginnaaw Jël Dem ngeen jàkkaar lool Sakal ak Jël Dem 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 Jël Dem bëre la indi waaye dafa mel ni Sakal xeex la indi Jël Dem ak Sakal ndeysaan ñu ànd ak harmonia Sakal ak Jël Dem Sakal ak Jël Dem Sakal ak Jël Dem Jël Dem li mu bëgg am na ko Jël Dem li mu bëgg am na ko ñaari loxo yi mi ngi ci ngemb ku ci nekk yaa ngi jàpp ku ci nekk yaa ngi sëq ci sa ngemb morom ku ci nekk yaa ngi sëq ci sa ngembal morom li ku ci nekk yaa ngi sëqal jëm na ko plaqué mbot ma bañ na la ilaha illallah attention ñaari xale yaa ngi bëre lamb ju neex la ilaha illallah waa Diamaguène a ngi yuuxu waa Grand Médine a ngi yuuxu ndeysaan ci diggante Sakal ak Jël Dem Sakal ak Jël Dem ñaari xale yi seen combat bi yombul Sakal ak Jël Dem ba tey Sakal a ngi door kal na ko lan mooy xew bañ na xale yaa ngay bëre lu rëy ndax lu sa morom teg sa morom teggi ko lu sa morom teg sa morom teggi ko ndeysaan signe de fatiguement mu ngi yem Sakal ak Jël Dem ñaari xale yaa ngi bëre arbitre bàyyi xale yi ñu ngi bëre arbitre bàyyil xale yi ñoo ngi bëre Sakal ak Jël Dem atena lan moo xew arbitre lu xew arbitre lan moo war a xew
bi jeex na commentaire yi gars yi lan ngeen di commentaire ci lamb ji commentaire leen ndeysaan Diouf nee na bul jaaxle moo daan doo xool VAR man de VAR bi lu mu fiy jëriñ moo ma jaaxal nee na arbitre yi ñoo yàq combat bul jaaxle bi combat bi mënta yomb Seydina combat bi ay ca ndeysaan ginnaaw buñ fi bëree 5 minutes daal di noppalikuwaat ci diggante Sakal bàyyeekoo école de li jaama gën si Kambaaw jël dem bàyyeekoo Grand Médine ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom ay ca arbitre bi sifflé waat na ci diggante Sakal wan leen ginnaaw jël dem ngeen jàkkaar lool jël dem ak Sakal dugg na mu daal di dooraat Sakal arrière jël dem jël na décision am jël dem fi mu nekk nii dafa mel ni ku jël ay décision am ndeysaan door na ko jàpp la bëgg Sakal jàpp la bëgg Sakal ak jël dem kalaan na ko lan mooy xew ña nga ca suuf daan na ko jël dem daan na Sakal jël dem daan na Sakal jël dem félicitation nuyu nañ la. merci beaucoup jërëjëf. maa yaa ngi ci jàmm. merci beaucoup jërëjëf. kontaan nañ bu baax a baax. sant suñu mbokk. di sant képp koo xamante ni yaa ngi doon jàpp si combat bi. di sant sama yaay bu baax Ouma Fayam. sama yaay combat bi da cee sonn. billahi walaay taala. di sant sama papa bu baax. bi may génte dafa ma ñaanal. ma xam na ni rek la mën a demee. di sant sama fan si club bi Ouma Sène Faye. barke Seydina Mouhamed. waaw di encouragé Sakal di ko wax lamb la. mais combat bi lan moo tax mu duré. waaw parce que poids lourd la moo tax te moom moo ëpp relance foofu nii rek laa ko mënoon a bëree mais di sant sama coach yi bu si mel ni Grand Aada ak 4-4 di sant équipe yi ko ne daal jàmm yëpp di sant sama benn grand Tupac barke Serigne Sali Ouma Fayam Tupac combat bi da cee sonn bi may ñëw moo tax otom jox ma ko ne ma demal lamb ja kon kooku Ouma Fayam di sant Dame sama grand frère di sant waa Grand Médine bu baax a baax di sant waa Grand Médine bu baax di sant waa Korosma Ngoundiane waa Gelor sama dëkk fàttewuma leen gis naa taxawaay bi di sant képp koo xamante ni yaa ngi doon ñaanal jël dem wala nga may suba 6 combats 6 victoires fan nga jëm. waaw dara samay morom rek ñun yàkkamte wuñ dara nañu jox suñu morom rek. mais comme ñan. waa Caatu Jolof. su ma jëlee ma bëree. da ngay dugal Diamaguène. Diamaguène sama siège fa laa koy teg. Caatu Jolof. Caatu Jolof. ma ñëw ñu bëree. kan. waaw sama ménagère Père Sewru Fall Ouma Fayam man daf maa bëggal boppam quoi yàlla moo ko def sama ménagère la sama xarit la Ouma Fayam waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Grand Médine di sant ñi ma jàppale madame la maire sama maire dëkk maire Ndiaga Ñaaw dafa sonn si combat bi jëlal ma ay carte defal ma lépp Ouma Fayam yàlla na ko yàlla fay Youssoufa Ñaa gis naa taxawaay bi di sant waa Grand Médine bu baax Dame sama grand frère Dame Ouma sa fay barke Serigne Saliou Mbacké ku ma xam si lamb rek yow la lépp yow la maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ma bëgg a wax xajul fii après incha allah dinaa woote incha allah rek. kontaan nañu.